jërëjëf mbokki Sénégal mbokki biir réew ak mbokki bitim réew Boss Media la ak Mère Fatou Ngom Saltigué ba tey ñu ñëwaat ak yéen ci wàllu waxtaan wàllu xam-xam waaye nag ci loolu dañ koy laaj ci actualité réew mi démb gis ngeen sorti ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi nga xam ne moom la fi yàlla teg waaye nag ci kaw mu nekkoon ci benn parti bu ñu naan Pastef doon xeex doon jàppale ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko di le PM premier ministre jàmbaaru fagg tëddi kooku mooy Ousmane Sonko di ñaan yàlla ci borom yàlla defal ko jàmm waaw di lépp nag ci Mère Adja Fatou Ngom Mère Adja Fatou loolu bokk na ci tax ñu seet si ko mooy discours Diomaye bi dégg ngeen li mu wax démb Adja Fatou Ngom lan la ci gis ci ñaari kàddu rek lañ ko ci laaj nag parce que discours bi dafa xóot ndax première kàddu gi mooy taxawaayam ci wàllu li nga xam ne mooy diggante moom ak Sonko est-ce que Sonko dina bokk 2029 ou pas gis-gisu président Diomaye am na lu ci Diomaye wax loolu yëpp dinañ ci laaj gis-gisu Adja Fatou Ngom ak ban taxawaay lañ war a am naam benn mandat lañ leen fal muy 5 ans moment bii ñu toll nag dañoo bëgg réew mi ñu xam ni joxuñu ko ay ñeneen joxuñu ko beneen parti waa Pastef ñoo ko yor ñoom la ñuy ñaan nag ñu doxal réew mi Adja Fatou loolu dinañ ko laaj ci gis-gisam li ci des nag mooy ci wàllu xam-xam xam ngeen ko ak wàllu li nga xam ne moo jëm ci wàllu actualité sport Adja Fatou ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum waa daale monde asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum samay soppe ñëpp ak samay am di jàmm ak samay doom yëpp nag ak samay set maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak jàmm ju sax dak yal na nu yàlla defal jàmm yal na sax ji réew mi dak d'accord di ñaan nag di siyaar sama sëriñ Bay Si Mansour di siyaar sëriñ amiin yaa rabbal xalifa bi yal na ko fi yàlla bàyyi. xalifa bi yal na ko fi yàlla bàyyi ànd ko wér ak njabootam xalifa Tuubaa bi yal na yàlla bàyyi ko fi jàmm ak njabootam ak ñëpp ko wër noonu laay duggee Njaasaan ni laay duggee Kawlax noonu laay duggee Laayeen yal na yàlla ñëpp may jàmm njaboot sëriñ yi aada yi ak sëriñu tarixa yi d'accord yal na yàlla defal leen merci naka yaram bi sant yàlla bu baax maa ngi sant yàlla bu baax d'accord bala ñu ñëw ci actualité yi lan moo waral nga yor ñetti tuur xamba koba xombal kaba ak mbarjaak lan moo indi loolu samay maama taxaw man samay maam kii daa jógee njokkuleem wàcc kaba muy ngeweli mbaam di ngaro ngeen dégg nga kii jógee ngoro ngeen wàcc njokkuleem muy ñi sant ñing yaa ngi dégg sama yaay ngoro ngeen la dëkk ndax baayam fa la dëkk far ba ma sàmba jeey maamam sama baay Masala Joom ay maamam Masala Joom foofu la nuy tuuru ak njokkuleem nag mooy ñetti xamba yi ma lay wax njokkuleem moo nekk njigéen géego moo nekk mbarjaag waaw d'accord ngoxoj ak kaba rooma seq d'accord bi ngay ànd ak sa waajur ngeen di dem ci tuur yi yan année la yàgg na lool ndax booba xale laa te maa ngi juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar kon loolu xaw naa yàgg waaw ba may doon juróom-ñaari at la ma sama maam yoroon ba sunu joon di tey amul woon góor jigéen la aman ñaari jigéen ba ko ñetteel mooy man mi nga xam ne moo ma yar may xale ànd ak moom ba may tuut ba léegi d'accord bari ñuy avancer ci loolu Adja Fatou ngoog mbokk yi ak Ali Boss Media TV Boss Media mun ngeen demit suñu Boss Media officiel ngeen dem ci compte TikTok bi ngeen abonné fa ak tamit lépp lu jëm ci wàllu actualité nag di à partir de lundi di ngeen gis ci yenn émission yi ñuy waajal ci wàllu chroniqueur yi muy actualité d'abord Mohamed Niang ak MC beneen bi ci topp bon lan nga gisee léegi jamono ji yéen seen jamono ak léegi yàqante yi ci réseaux sociaux yi léegi nit ki balaa féex rek mu dem ci internet bi xaawi sutura doomi aadama nit ki balaa am jàmm mu dem ci internet bi yàq deru doomi aadama rawatina ku mel ni Mbathio nee nañ dañ doon ket ci wàllu xaalis tudd ko ci ay tur bañ ne dafa jël 1 million ñu ne dafa amoon problème mu appartement am 600 000 yu kenn xamul dund gu neexee noonu nga bëgg ko te nangoo liggéey wala ngay liggéey yëf ya doxul et puis xawante sutura gi ci TikTok bi Adja Fatou yow sa taxawaay lan la ci. ndax nun la doon démb du tey ndax mag ñi dañoo amal lu ñuy jomb am lu ñuy rus yàqante mësula am nit da daan def lu naqare moroomam kooko woo ko ci ruq ñu waxtaan ànd juboo lépp doon benn waaye li ma gis léegi nii bokkut ak li amoon bu njëkk nu de mag ñeenu yaru mag rek la nu yor. d'accord dajale nañ xaalis ñu ne da caa jël 1 million ci waxin yëf yi yëpp xaaw yi sutura tas ci dëkk bi souvent benn nit ki léeg-léeg ñu tudd ko ci yenn yi te macha allah soo xoolee seeni waajur ñu baax lañu léegi est-ce que laajul nga def benn message pour xale yi moytu réseaux sociaux yi ndax léegi jamono ji yàqu na de est-ce que ñu ngi sóoraale seeni doom ëllëg.
ah xam naa ne ku ci sóoraale wut sa doom ëllëg itam ndax day gone du di soyte lu ñu gis lay doon. dégg naa la sax nga ni soit théâtre daaray Kocc boo tapé YouTube fekk ko fa Gelwaar boo tapé YouTube fekk ko fa. waaw histoire diw boo tapé YouTube fekk ko fa est-ce que ñoom ñi ngi sóoraale kon seeni histoire ëllëg seeni doom fekkee ko. ah mu ngi noonu de xam naa ne ku sóoraale wut loolu it seen njaboot dinañ ko sóoraale maanaam nag boo gis ñàkk xel la parce que yàlla sunu borom li mu njëkk a wax mooy ba ko ne man de yàlla sunu borom ba ko kii ne ko man de damaa jaaxle ndax ak mbokk kenn du ko dog te it yàlla sunu borom ne boo dogee mbokk ma bokk la sa mbokk kon nu ñaan yàlla sunu borom yàlla bu nu dog mbokk nag weesuwut yàq sa deram nawle mu ñëw di wax ak yow wax la nga dem yàq deram mbaa ngay sos ngir yàq deram parce que nag lu ne am na fi ñii dañuy sos diw nangam taan la mooy dañ leen di tooñ mën naa am man du am yàlla moo xam nit a def nangam fekk naa ko muy wax nangam seet naa ko muy def loolu yépp yàqante der la as gor nag dafa jafe. boo nekkoon ci yenn famille yi est-ce que laajul ngay moytu yi ngay wax. moytu yi ñaaw looy def te it yenn famille yu ci bari dañu am xippee xool di la xool. parce que yàqante bi maam li tax mu dangereux mooy xale yi buñ ko gisee dafa ni lii mooy yoon bu baax. parce que téléphone yi léegi ñëpp TikTok c'est fiable maanaam TikTok information fiable la dafa gaaw da ngay dugg ci kër lëmb gis ku ne yor téléphone ñëpp am ca TikTok ya. mu ngoog kon est-ce que xale yi buñ koy gis est-ce que duñ jàpp ni lii mooy lu baax. gis nga TikTok yii. moo yàq réew mi. wallaahi yëpp tubaab yaa ko fi def. dëgg la. parce que guddi xale yu jigéen yi kenn nelawut góor yi kenn nelawut. billaahi duñ tala sax togg añ. ma ne jigéen ñi kenn talatut sa jëkkër kenn talatut kenn ngir TikTok yaa ngi ci këy bi di ko fanaanee xool ba bët. billaahi information bu dem wallaahi xew nga bokk ci. ay waay nañu moytu loolu. laa ilaaha illallah. waaw ne ci rek. nu de noo ngi tombé woon ak fono xam nga fono. waaw mooy rajo yi njëkk yi. mu ngoog yooyu lan booba rajo amagut dig si lañ daan teg. te pourtant sa sët bi sax def na ci clip mooy Sidi Diop wax na sax ci wàllu TikTok yi. donc nit si sax mën ngaa liggéey jël say information jaarale ko pour nga liggéey jaamu ci yàlla. te yàlla am na ñu cay yeete. am na ñu cay joxe ay aaya alquran. ñu nekk ci côté jàngu bi am na ñu cay dem ku nekk ak la ci intéressé mais nag su fekkee da yoon bu baax a ngi nii ñu ne la jëlal. nga ni man mënu ma ko jël bàyyil ma jël yoonu bon bi xaalis noo ko mën a amee baax na kuy jullit war nga ko moytu. kuy jullit war nga moytu ndax nag dërëm bii day foo ko amee sunu borom yàlla dina la ko laaj ëllëg foo jëlee dërëm bi ak foo ko dugal luy am la de li nuy def nan koy seet te yàlla tax. ndax ëllëg kisi bi dañuy taxaw ci kanam yàlla. wallaahi mu yéex mu gaaw. dañuy taxaw ci kanam yàlla. fifteen boo am nag ak noo ko amee sunu borom yàlla dina la ko laaj ak foo ko dugal kon nañuy seet lu sell. lu rafet di xool démb. d'accord ca mag ñu njëkk. il faut ngeen éviter ci wàllu yéen ñi nekk ci wàllu réseaux sociaux yi parce que ñu ngi ciy dégg sax ay nit yu ciy tawat ku mel ne ay Maam Ndiaye Savon xale yooyu yàlla na ko yàlla saafara. yàlla na ko yàlla saafara. yàqante daal parce que Maam Ndiaye yow da nga amoon benn voix bu baax. xale nga di def live TikTok balaa 5 minutes nga am 8000 vues wala 15000 vues di jaay saabu fii ñëpp a ngi jaay saabu am na ñoo xam ne ñoo la dàq jaay saabu fuuf mais yàlla mooy maye parce que la nga am yàlla moo la ko defal yonent bi sa ñaanu waajur ak sëñ Fallou xale yi ñuy tuddee ay ñoon maman vulgaire yi yëpp ñu ngi liggéey di macha allah yàlla am lu mu leen ci defal mais il faut ngeen moytu parce que da ngeen a am ay doom te yéen a ngi sëy. wallaahi. lii ngeen di def nii di yàqante di saagante ay ndey gis ngeen Sénégal réewum justice la caaxaan amu fi lépp lu waay di wax boo ko defee jaarale ci nit ci TikTok wala feneen nga saaga ko bu la plantee ci image yooyu mooy division fausse nouvelle da ngay am problème bàyyi leen yàqante bi te liggéey seen liggéey tranquille jaamu ci yàlla loolu rek mooy dëgg yàqante ci TikTok doom ju judd dafa ni lii mooy bu baax bu ëllëgee kër yi bari ñi ngi tas ndax TikTok bi Adja Fatou wax na ko léegi talatu leen dara. talatu leen seen jëkkër yi talatu leen dara te jamono ji carrière yu jigéen yàggul te àdduna bii dafa jeex ba noppi dee leen sóoraale lii waaye nag seytaane moom bu la mënee dégg naa pour ñu delloo si la c'est tout un problème kenn du la mën a delloo si liggéey ci leen seen liggéey ngeen jaamu ci yàlla tranquille commencé ngeen organiser ku ñu mel ni Bijou Ngoné mi ngi organiser ay foire pour jàppale leen Bijou Ngoné liggéeykat la 2STV la nekk di ànd ak Big Taf di def confrontation depuis Sen TV muy ku baax Bijou Ngoné boobu il travaille bien elle travaille bien parce que nit la koo xam ni da doon organiser ay foire
lii mu leen teg nii voix bi mu leen teg nii pour jàppale leen il faut ngeen concentré wu ci ngeen xam ni kooku nit ku baax la da leen di may temps d'antenne indi leen 2STV yi teg leen ngeen di wax ci émission loolu mu leen di defal mënu leen ko fay waaye nag ay saagante Bijou du ànd ak kuy saaga ñun xam nañ ko bu baax Bijou du ànd ak kuy wax lu ñaaw il faut ngeen def très attention te liggéey tranquille ok léegi ci bu ñu weesoo ci wàllu woowu ñaari wàll yi ñu tëj émission bi benn bi dinaa ñëw muy baaw bi njëkk mooy dinaa ñëw yow ci Diomaye ak Sonko mooy discours Diomaye bi démb parce que nee na bu Sonko waxee dara wala bu defee dara jàpp ne ni da koy woo ci ruq yedd ko dañuy yeddante wala ñaareel bi Diomaye dëgg la yor na coalition Diomaye président nee na it ni am na yu bëri yoo xam ne macha allah moom moo ko doon def ci parti bi dëgg la parce que lay xew ci parti ba ñun duñ ko xam am na mu amaana parce que ñëpp xam nañ ni Diomaye yàgg na Pastef bokk na ci membre fondation yi léegi beneen bi mooy bala ñu ñëw ci loolu ma ñëw ak yow tuuti ci sa wàllu xam-xam laaj naa la ko léegi nga ni kaba nga yoroon tuur ak xombal pour ñu daaneel foofa nga jëlee xam-xam bi wala sa maam da ngaa judd ci biir kër gi dañuy waxtaan da ngaa yeewu ci kër gi am nga ci trophée ndax di jëkkul jox na la ko ca almadi li tax ñu joxoon la tere foofu mooy jigéen ñi nga xam ne ñi ngi sëy te mënuñoo am doom ndax loolu dafa metti kenn mënu la ko fay nag léegi trophée boobu moo waral tey bi ngay dem di paj yow ci biir kër gi nga yeewu fekk fa xam-xam bi wala da ngaa dem commencé ànd ak sa waajur ci tuur yi ba xam ne nii lay fajee nga soog a jàng xam-xam bi. jàng déedéet. xam-xam kenn du ko jàng. xam-xam danga koy doon mu ne ci sa bopp nga leer la na lii sa waajur yëpp dañ ko daan def nga doon na ko foofa amal na xele bu am xel te amuk tey amuk dégg ngir ëllëg loo wax danga koy waxaat ci kaw bàmmeel du ma jóg ci loolu yàlla sunu borom rek a fi ne lu nu dem man li may duute xale yi rek mooy xale yi nañu moytu tip-top benn ñaareel ba yaa ngi dem di def loo xam ne ëllëg ak si biir mën nga cee am ngaañ. d'accord merci ëllëg ci biir ndeysaan moom ba léegi du jug di yedd xale yi léegi. dama toll foofu dama bëgg ñu dugg ci wàllu xam-xam. parce que am na ñu bëri ñu lay seetaan. te li ngay wax da leen a intéressé Mère Fatou est-ce que xam nga am na ñu bëri ñoo xam ni dañ lay seetaan rek di déglu ni ngay waxee ci wàllu xam-xam yàlla daf la booleeg ay taalibe yu bëri yu nekk bitim réew. wallaahi. ñeenti billet màkk am nga ko te demoo parce que sa yaram mayu la ko woon ren jii waroon fekk yaa ngi préparé pour dem màkk. ci sa njaboot am na ku la ci waroon a yóbbu waaye yàlla sottilu ko mais dafa am tuuti lu may wax da nga ne da nga xam-xam kenn du ko jàng da nga koy doon. mais secret paj bi nga xam ne ci wàllu gàncax lay jugee man musuma ko gis ci laa gëm ni nag ndekete lépp lu ñuy fajoo ci gàncax lay jugee. ma ne gis naa ni jigéen bu taxaw 20 ans wala 17 ans yàlla dogal mu naan sa bitel bi jël ëmb. loolu yàlla la du man yàlla la kenn mënu dara yàlla moo man waaye nag doonoo bi dama ko judd fekk ko ci sama maamu góor mi jur ndey ak maamu jigéen mi jur baay dañoo judd fekk leen lii may def ci sama baay laa ko jëlee lii la daan def mooy sama maam mi jur sama baay sa baay moo doon def ram lu tomm yi sama maam mi jur sama baay ko daan def d'accord sama baay di ko def ñaar dërëm lañ ko daan defaree ci boobu jamono pitaaw la daan def wala ndox bu ne nikk sa loxo jàkkaarloo yoo xool sa maarug ja xam le ne ci yow. li ma jaaxal ci fam bi mooy ni ngeen di seetee noonu ngeen di fajee. voilà loolu la de te nag mosaguma ci yàlla bu ma ci am échec waaye mosuma ko ci am de. yow ne ni ngeen di seetee noonu ngeen di fajee. ni ñuy seete la ñuy fajee te nag da ngay seet ba gis li ngay faj. ñu wax dikkal la ne la maa ngi caw di la xool de bul ci wax lu du neexut yàlla bul ci wax lu amul. seet gi li ma ci jaaxal mooy da ngay wax ak nit ba gis ni kii liggéey ñu ngi ko koy def mais fii tam du toog benn place. waaw di tëf tëf nga naan ko day foo ko fekk day def tëf mais wala dañ lay tudd waaw parce que nag dina am loo xam ne day bëgg a ñëw ci yow soo fit dina dem day tëf tëf dina am alal yoo xam ne yaa ngi koy bëgg a am ba tey soo fit dina ci dem waaye nag dëgg lay dëgg mooy da ngay toog ba yàgg soo fit ne tëf tëfi nga defee ne ndax luy dikk la ci yow lay dikk nag mën naa doon lu def yi ñu lay def mbaa loo xam ne dafa war a yëg si saw yaram boo ko déggee ñu ne feebar la. dëgg la wala rab la. dëgg la noonu la lay dikkee noonu la lay dikkee. mais famille bi comme niñ daan seetee tamit noonu la ñuy fajee. famille bi noonu la ñuy daan seete. d'accord bu ñu la bëggee faj. dañuy xool ba pare ba fii mu ne man kat. bu ma la bëggee faj damay xool. ba xam man na maa demam déet. su ma ci mënul dara duma ko nangu.
te it dama wax ne képp koo xam ne maa ngi diggaale yow war laa mën a faj te nu jàkkaarloo te mënuma laa faj yàlla bu ma jàkkaarloo yow su ngeen narta jëflante yàlla bu ngeen dajee bu nu narta jëflante loo xam ne dina ko gis yàlla bu ma gisee ak moom soo xamante ne su ma jàkkaarloo yow lu ma la wax nga xam ne dëgg la ma mën laa faj yal na nu yàlla yombal sunu gisee. amiin yaa rabbal alamin d'accord loolu ak maandu la léegi dernière question ci wàllu taxawaay doom bi ak sarax bi rek laay tëj muy wàllu kayit léegi wàllu taxawaay doom bi fan nga remarqué fan nga fàttalikoo ni c'est la première fois tey nga faj kii mu am ay doom wala ay seex. yàgg na de ba ci Grand Médine gii ma dëkk. waxuma waxi Grand Médine yow c'est international nga yow. fépp kay waaw xam nga foofu laa dëkkoon ba am fi fanweeri at ak juróom. dëgg la. kon xaw naa fa ami fan. waaye nag fi ma commencé faj. booba xale bu ndaw laa ñu tàkk ma ne ma bàyyi teel na. laa ilaha illallah. ma bàyyi ma feebar mititu bopp jàpp ma lool ay mool lañ daan teg bu ma daane waa ñaari birig la ñuy téye teg ko sama bopp. kon pàcc mi dafa jégg saa yi ne teel sa kaw nga commencé ko def bi nga nekkee xale. nga daal ñu ne la déet bàyyil. waaw mu def ma mititu biir booba maa nga ginnaaw raay dégg nga. ñu faj sooy mu tax góor gi ma faj Tuubaa la dëkk ba ma yeggee sëriñ bu masaa ñëw bu sama yaay masaa indi garab su ma ko séenee mu ñëw ma ne ko tuural du ma faj. d'accord tuural bu ma faj ok léegi ci wàllu doom yi bëri nga ci ay turandoo. waaw li ma ci am ci turandoo. billaahi ba ëpp na mu nekk. d'accord mais am naa ko bitim réew ci njaboot gi. ci tubaab yi am ko ci wolof. d'accord mais ñi nga ciy faj ñëpp ñenn ñi rab la. waaw rab rek. ñenn ñi planique la. mu ngoog ñenn ñi planique la ñenn ñi rab la. rab bi su ma ko waxee mooy ñi ñuy téye ñuy taxaw. wala ñuy tuur seen. na ma tuddati ëmb ba yàgg mu tuuru. ëmb ba yàgg mu tuuru rab da koy def yaakaar ju tas seen rab da koy def. d'accord kon rab dina la bàyyi ba nga ëmb. mun a yàq ko mu tuur ko. waaw. kon nag bu fekkee am nga rab te toppatoo say rab loolu du la dikk parce que nag xale yi dañuy daw léegi rab. dégg naa la sax nga ni léeg-léeg mu jàppale yow miy sëy ñàkk loola fayda def loolu luy ñàkk fayda ba doo tala faju. chaque jour day jouer sa xel. sam xel daf may nax. bu ma ku ma ko joxee sama yëf daf may nax déedéet ndax dërëm bi mu ngi ko jëlee ci yow leer na ne fam naa sa dërëm te yomal xëyam day dikk. d'accord non rawaan bi laay wax. je parle moom laay wax voilà maanaam rawaan bi muy jouer ci xelu nit ki. ba mu yàqam xel. voilà di naan la bul def. mu ngoog ndax man loolu daf may dal man. mu ngoog loolu la yëkkati dara di ay du ma dem ndax boobu damay nax. yow mi ndax amel fu de. yow miy seetaan yow leer na la leer yàlla ne lii ñuy wax nii dal na la yow bu fekkee dal nag wooteel ci 77 597 96 Adja Fatou bala ñuy jeexal émission bi ndax yow li nekk ci yow dafa bari te kii instant yi tey dañoo xaw a xat nag dégg naa tamit sarax yi ngeen di joxe surtout bu àpp bi di waaj a jot nawet bi di waaj a jot dégg naa lépp lu ngeen ci génn nit yàlla sottil ko. waaw dañuy daje lépp loo xam ne nar naa am ci nawet bi bu nawet day jub celtique yëpp dañuy daje ca àll ba nag duñ daje ci dëkk de ci biir àll ba la ñuy dem. di génn sarax yi waxtaan di génn ay sarax. d'accord yàlla di sottil mbir yi. bu ñu la génneloo sarax ba nga génn ko yàlla suñu borom mën na laa saafara. moo xam papier. moo xam papier ngay wut. moo xam jafe-jafe wala sëy njaboot ngay wut. wala sëy ngay wut. wala loo xam ne danga ko war a na am te mënoo koo am wala wërsëg wut taxaw. parce que di nga am wërsëg ba yàgg ba mu nuy reet nga defee ne dootoo ñàkk dara mu di xëy ne mel ni ngelaw. d'accord te loolu yëpp rab mën na ko de. d'accord léegi dernière question dégg naa nga ni ku bañ a weer sa vie privée man bul ma woo pour ma seetal la. man de ku ma woo ma seetal la li ma gis rek laay wax te xam naa ne ku bañ siiw bul ma woo ndax boo ma wooyee dama lay wax te damay wax ñëpp dégg ndax du ma wax loo xam ne dama ci ami duma ëllëg. li ma gis ci yow rek laay wax du ma boolew nit it ndax su ma gisee nit kii def la lu bon te ma man koo faj duma la ko wax génneel sarax sanga boo ko génnee boo ko génnee su ci yàlla àndee boo ñëwee naa la faj. feebar yu sew sewaan koo xam ne foo ko fekk day feebar tey tane suba gannaaw suba feebaraat tane hôpital duñ gis dara dënn bi métti ngelaw bopp bi métti ndigg wala tànk wala day mel ni ku ker du bëgg dara. waaw toog ba yàgg sax. wala nga mel ni kuy lekk te lekkoo sa biir naan kekk. biir bi ne kekk nga defee ne loolu moom balaa sorab la toog ba yàgg sa biir bi ne kekk ween yi ne jàjj diis gant boo ko seetlu dëgg borom rab la koy def. lenn daal laa mën a dëggal fii pour ñu deexalee foofu émission bi li mu wax dëgg la rab dina man gis naa rab du ma tudd tur nag parce que média la waaye rab dina xiir nit muy def lu bon. waaw
mooy gis naa koo xam ne am na jëkkër ba am juróomi doom tas soo na ko sëyal mu bañ te fu mu jógee topp góor di mooy yàlla. wallahi laa ilaha illa allahu akbar. day am de. man maa ko gis man te li ma lay wax nii pour moo xam ni preuve la même pas une semaine laa gis jëmm jooju ci laa xam man ki ma àndaloon du ma tudd tur ma ne ko laa ilaha illallah waxu mère Fatou Ngom jaa ngi nii. man sama looba man miir na yow ni nga mel ni lan la sa melokaan banda dikkati naa de yéen ñi bëgg ay tissu yu baax laay waxal ay tissu de qualité li gën a tendance ci wàllu tissu ak fi réew mi toll nii ca Ndiémé boutique laa leen di yebal Baye Ami Liban borom tissu yaa ngook nekk ca Parcelles Assainies unité 25 en face Grand Médine tali bu bees ci boori pharmacie bi Ndiémé boutique laa lay wax de Ami Liban nga fa indil leen ay tissu yu amul fenn ay tissu de qualité ay tissu yu authentique OG bi laa la wax de original tissu tout genre li ngeen di teewoo ci ay tissu pour seeni ay cérémonie événement mbaa sax tissu sañse Ami Liban ca Ndiémé boutique indil na leen ay til perlage til VIP til chamical HKG am nañu ay brodé cocaïne VIP bi am na brodé cotonnade double largeur cocaïne cristal diamond bi lakk dëkk bi per bu mujj bi laa la wax de jaratul laaj yegg si ngeen fii ngeen koy amee ci Ndiémé boutique chez Ami Liban ak bëgg lu baax ak leen bëggal lu baax waaw bu ngeen yegg seen nañu reñsele boutique bi ci boppam moo lay njëkk daaneel équipe bu dynamique ba mu àndal accueil bu chaleureux bañ leen réserver Ndiémé boutique chez Ami Liban gaaw leen muy gaaw bazin riche yaa ngi fi ay bazin Getzner cuub takk am na cuub takk VIP bi ci boppam nag am nañu ay lafaya cristal lafaya finition jipir bi am na lafaya HKG tissu til yi waxoon naa leen ko til jipir yaa ngoog til sablé til HKG til perlage soie yi nag am nañu ay soie Paris soie SS soie brocart jaratul dem fenn de li ngeen di yittewoo ci tissu yëpp ay tissu de qualité nag laa leen wax am nañu ko fii ci Ndiémé boutique chez Ami Liban boole ca nag ci ay njëkk yu xéewale ba àgg ci lool jeexagul de voile yaa ngoog ay voile Adja am na voile fleurette voile unique am na voile asli ak i voile Fatimo am nañu ay wax cuup wax étaguette ak i wax Hollande brodé yi ba tey jeexagul de am nañu ay brodé Marie Gueye brodé cotonnade voile brodé simple ak brodé pire xami jigéen ñi bëgg brodé Monica am na brodé lafaya cristal brodé cocaïne ak brodé tunu mini bazin yi am nañu bazin riche bazin Getzner bazin noblesse bazin Puma gold bazin Swiss gold cuub yi nag am nañu ay cuub takk riche cuub palman cuub VIP ak i cuub léger tissu métrage yi nag am nañu ay til sablé til découpage til teint ak i til perlage Ndiémé boutique chez Ami Liban tissu góor yaa ngook am nañu ay super son simple super son anglaise ay fil à fil am na fil à fil anglaise ak i tissu toyobo mooy borom conteneur yi de dañuy jaay gros demi gros ak détail gaaw leen gaaw muy gaaw fekk ñu ca Ndiémé boutique chez Ami Liban adresse baa nga Parcelles Assainies unité 25 en face Grand Médine tali bu bees ci boori pharmacie bi wala ngeen woo ñu ci 77 613 30 46 Ndiémé boutique laa lay wax de chez Ami Liban ay tissu yu baax fii la fekk baax maa la ko wax